aouzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu tëjwaat beneen buntu tuddee ko yóbbalu màggal mu nar a continuer ba ab diir boo xam ne nii foofu la ko seen borom subhanahu wa taala di yemale. ñu ñëw nag commencé ko ci tukki bi géej gi nga xam ne moo waral ñuy amal bisu màggal di ci sant yàlla ndax mayu ko ci yàlla defaroon moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam. dañuy jëkke nag ci lan moo waraloon ñu jële fi sëñ bi ndax bépp mbir nag su xewee mënta ñàkk am na lu tax, maanaam am na lu waral ñu jële fi sëñ bi. dañ koy séddale ci ñaari xaaj bu njëkk mooy sababu baatin bi, xaaj bu ñaari mooy sababu seexe maanaam li nëbb ak li feeñ. li waral ñu yóbbu sëñ bi nag ci li feeñ nga xam ne moom moo ko waxal ko ci ñaari bayit moom moo di sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jah wa an akuna xaadiman fi dawmi wa an akuna shafian fi xawmi. mu ne li tax ma fàddu woon demoon tukki bu yàgg boobu jubluma ci dara lu dut ma am ab jubluwaay ci yàlla, ma am place bu mag ci yàlla, nekk tamit liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca daw moom la ñuy wax daw mi moonte bene, waaye tamit doon kuy ram sawam nit ëllëg yawmal xiyaam nga xam ne bëgg liggéeyal yonent bi ak bëgg ram aw nitam moo taxoon mu dem tukki bi. kon ma ne tukki bi loolu moo ko waral. waaye bu demee ci alxuraan suñu borom dafay wax ne alif laam miim ahasiba an-naas an yutraku an yaqulu aamanna wa hum laa yuftanuun. maanaam boo nekkee ab jullit faw buuru subhanahu wa taala di la natt di xool ba xam mën ngaa muñ wala ba xam gëm gi fan la àgg. moo tax yàlla teg ko natt gi ngir xool ba xam ak gëmu fa fan la àgg. kon loolu mooy ñaari sabab yi nga xam ne mooy sababu saaxir si nga xam ne alxuraan nettal nañu ko, waaye tamit moom sëñ bi nettal nañu ko. boo ko ne ci sababu saaxir di tamit xam ngeen ne bi mu nekkee ci jumaa yi Daaru Xudoos kooku nga xam ne sëñ Mbàkke Madina moo ko taxawal, sëñ bi feeñu na ko fa muy ñaareelu feeñ ci weeru koor la woon, ànd ak ahlul badri. ba ko sëñ ba gis mu ànd ak ay nit ñoo xam ne ay jëm yu rafet, jëm yu taar, jëm yu am martaba ci suñu borom, sëñ bi dafa bëgg ànd ak ñoom ngir bokk ci ñoom. ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko martaba bi nga doon sàkk ne ñetti weer moo la ci tee àgg, waaye bis na ko tey lemal na la ko ba nga àgg ci. sëñ bi ne ko bëgg naa lu gën a kawe loolu, ndax ñii nga àndal dama bëgg a bokk ci ñoom. ba yàlla may na ko, waaye Yonent bi dana ko man ni dama laa bëgg lool, te ñii ci seeni jamono de lan doon jaamu yàlla mu gën ci jaamu yàlla mooy tuur deret ak joxe alal. martaba bi ñu am nag wala bokk fi ñu àgg mën ngaa bokk ci ñoom, waaye natt bi dafa diis, te damay bañ su ma la ko yenee nga yokkat yoo xam mooy nga deltu ginnaaw. sëñ bi tontu ko ne ko xawma lu bakkan bi attan, ndax bakkan moom ci loxo yàlla nekk, waaye lépp loo xam ne jom ak fit ak fulla ak fayda moo koy maye pare naa ko jël ko. Yonent bi wax ak moom ne ko nag ngir tukki bi mën a am nag daa am ñaar yoo xam ne moo koy gàllankoor, fekk ñaar yooyu mi ngi fi rek tukki bi du mën a am. bu jëkk rek mooy xayaatu dunduk Sëriñ Busoobe rakk la wala mag la ci soxna Jaara. mooy Sëriñ Busoobe moom mooy waajuru Sëriñ Mbàkke Buso bi nga xam ne doomu nijaay la ci Sëriñ Tuuba. mun ko fekk Sëriñ Busoobe mi ngi dund tukki bi du mën a am, ndax kooku yàlla daf koo rus, te bu la fi tubaab bi bëggee jële moom dina ñaan ba tukki bi du am. mu ne ñaareel bi moom moo di fekk yaa ngi nekk ci dëkk bu sell bii di Touba nga sànce ko sa bopp ci atum 1888 tubaab bi du la fi génne. kon ñaar yi faw mu jóge fi ba pare tukki mën a am. boo defee Sëriñ Touba ci la jóge Touba dem sañ ci dëkk bu tuddee Mbàkke Baari ci 1800 ci weeru mars 1895. kon benn ba dañ na mu des beneen ba fa doy ab diir rek ci leen ko tàggee Sëriñ Busoobe Mbuse mu jógewaat Mbàkke Baari rek Busoobe daal di jaale Sëriñ Mbàkke Buso
kon léegi ko day mën ne ñaari yi ko waroon a gàllankoor di sëriñ Bousso bi Bousso génn àdduna waaye moom tamit génn Tuubaa dem Mbàkke Baari kon mu moon kon natt bi jot na xam ne ni kon léegi li ci des ak moom moo di fi ñu ko war a jaar rek pour natt bi mën a dem asalaamaaleykum wa rahmatullah